tabarakallah mbokk yi gannaaw bi ñu jógee aéroport ñu ngi fii ci maison du Coran du Coran maison du Coran di kër gi Alxaaji Ablaye Dia tabaxal daara mu mel ne jigéen ñaa ngi noonu yaayu daara yi di teertu seen doom champion national bi champion international bi Alaaji Cheikh Dia macha allah macha allah macha allah champion bu mag bi macha allah macha allah walaay bushra lakum tuuba lakum macha allah jàll leen ci ginnaaw jàll leen mi ngi noonu tabarakallah délégation bi jógee aéroport ñëw fekk fi kilifa yi am na ñu ne ci yoon yegg seegunu yaayu daara yaa ngoog nga xam ne buñ ne daara ji ne yaayu daara ji macha allah gis ngeen tabarakallah imamul bi Alxaaji Ablaye Dia moo ko tabaxal ko daara tabaxal ko alquran mu nekk fii ci Carrefour bi tabarakallahu gis ngeen ko noonu macha allah macha allah dem daara mooy taaxa xam dem daara mooy taaxa am am jubule mooy taaxa am yan de mooy taaxa ba l'islam de moo ñu gënal Quran de moo ñu gënal dem daara moo ñu mënal jox leen ñu daara l'islam de moo ñu gënal Quran de moo ñu gënal dem daara moo ñu mënal jox leen ñu daara yu baax l'islam de moo ñu gënal Quran de moo ñu gënal kon daara moo ñu mënal jox leen ñu daara yu baax kon daara moo ñu mënal jox leen ñu daara yu baax kon daara moo ñu mënal jox leen ñu daara yu baax. Allahu akbar Allahu akbar mel na kuy delluwaat yàlla Mama ka ana nga takbir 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 yàlla la yàlla sàmm macha allah amiin Baye Cheikh Dia fii champion du monde ci jàng alquran du benn réew du ñaari réew du ñetti réew du juróom fukki réew kan nga egg école fa nga xam ne fa la alquran wàccoon foofu nga egg école mooy Égypte xale yi jàng alquran yëpp Mouhamad Xusari lañ bëgg a roy nga ni ko duma la ko bàyyee yow mi dëkk Égypte dañ koy tolloole kan moo la raw am naar algérien te kat mbir yi ñun xam nañu nag xam nañu ne
ba nga ne teg déggoo buñ la bàyyiwul ba ngay sol ngom so mi leen ko amiin macha allah macha allah. sag Oustaz jërëjëf ñu ngi ziar loxo bi daal jàpp macha allah macha allah. maa leen béggee nag yàgg la béggee ndeysaan jërëjëf. may leen ñu tuuti mu ñaan may leen ñu tuuti 12e gaynde ñëw leen nangu ñaan ñëw leen nangu ñaan fekk leen mu ñaan teel ma ñëw. waaw teel ma ñëw. day jàng ñaan day ñaan day tuuti jàng tuuti rek day jàng tuuti rek bismillah ala cheikh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء الأمثال للناس والله بكل شيء عليم صدق الله macha allah oustaz ñu teewlu tuuti oustaz bismillah nangu leen ñaanal na ñëpp wax amin na ñëpp wax amin na ñëpp wax amin amin ñaanal El Hadj Cheikh Dia ñaanal amin El Hadj Cheikh Dia ñaanal yàlla la yàlla sàmm amiin yaa rabbal aalamiin. amin amin ya rabbal amin macha allah. oustaz lan mooy say impression waaw moom daal mbégte mu kawe mu jéggi dayoo ci ndam lu rëy lii nga xam ne nii buñ naan ndam lii mooy ndam mënul jógee ci lu dul lu baax ci lu baax rek la ndam mën a jógee kon buñ naan Sénégal indil nañ ñu ndam lii mooy ndam di am mbégteel en tant que doomu daara waaye en tant que soppe alquranul karim waaye en tant que ku bëgg réewam képp ku bëgg sa réew da nga bég ci sa doomu réew dem na bitim réew di concours ci lu baax ba jël ndam la indi concours gënu la rëy lii ndam gënu la rëy lii juróom benn fukki réew ak ñett nga teew fa di ndaw ci âge bii jël ndam la indi ndam la ci kaw ndam mënoon nay mag muy ndam waaye ndaw lu dem ci biiri mag dem ci biiri nit ñu weex nga xam ne téere ba ca ñoom la wàcc nga dem fa di nit ku ñuul dem fa di ndaw jël ndam la indi loolu rëy na kawe jërëjëf sunu magi réew jërëjëf seen liggéey bu sell bu yàlla barkeel te yàlla rekk tax bu doon jiwu la bu nu ji tey sax na màgg na meññ na meññant bi neex na ñëpp a ngi koy jëriñ Sénégal drapeau am jaay nañ ko ci àdduna ci football waaye nag dëgg-dëgg drapeau bi ñu war a jaay bii la mooy ci alxuraan
ndax bu ñaan Sénégal mag ñu baax ñi mbaaxa te li baaxaloon mag ñi mooy téere bi tey li biir te wóor mooy Cheikh El Hadj Omarul Fouti bég na li wér te wér mooy Cheikh Ahmad Bamba bég na li wér te wér mooy Cheikh El Hadj Malick bég na Mame Abdoulaye Niass bég na Mame Bou Kounta Ndiassane bég na ak ñi ma tudd ndax koo tudd ci nun ka muy ndamoo di ko tiitaroo di ko tudd di barkeeloo ci ay leeram mag ñooñu ma tudd ak ñi ma tuddul la te li tax ñu leen di tudd ba léegi mooy téere bii Alxaaji Seex Ja dem ca Dubaay jël ndam la indi ko fii ci Sénégal waaye mënuñoo sant gërëm te gërëmunu Alxaaji Abdoulaye Dia borom immeuble bii mu tabaxal alquranul karim ndax nag daaraa ngi fi woon alquran a ngi fi woon ñu ko doon jàng doon ko jëfe doon sellal jëfe ga waaye génn ci biti nag ne ñi ngi jogante su amee yaakaar a jëli ndam indi ko kuñ ko santee na ci Ablaye Dia bokk ndax borom wërsëg te yeneen boo xoon ne ni'ma maalu saalih bi yeddi rajulin saalih aka am solo alal ju lew ci loxo nit ku yiw alal ju lew ci loxo nit ku yiw alhamdulilah bi ko yàlla wërsëgalee li mu ko wërsëgal mu koy def ci daara ba encouragé ñëpp tey ba ndaw ñi tey koo ci gis démb mu daan ndamoo leneen tey yaa ngi ndamoo alquran loolu nag kuñ ko santee Ablaye Dia dana ci bokk yàlla yàlla wéral ko te guddal fanam. oustaz dafa mel nii baal ma oustaz dafa mel nii nii bu dakkul daara dana far rangooñu boppam. effectivement daara li tax muy far rangooñu boppam même waa daara ñooy far rangooñu Ablaye Dia doon na gàccewu lool ñu ne jógewul ci daara ji di defal lii daara ji waaye waa daara ji ñooy defal lii waa daara ji macha allah kon ndamu daara ji la del siwaat ci daara ji kon ronkoñu daara ji ku dul waa daara ji mënu ko far kon waa daara ji nañu gëmaat seen bopp Hadj Fallou si sax nee na ñu gëm suñu bopp yàlla la ñuy gëm mais ñu dëggal suñu bopp façon gi ñu koy waxee waaye waxin la macha allah nañu gën a taxaw gën a góorgóorlu gën a jàpp gën a xam ne ñun waa daara ji ñoo mën a taxawu daara ji mais ku jógewul ci daara ji mënu la taxawu daara ji. oustaz beneen laaj mooy tey jii Baye Cheikh Dia ndam li mi ngi ko war a yóbbu Touba incha allah waaye tey grand prix Sénico bii ñu jógee premier bi deuxième bi troisième bi quatrième bi ñoom ñëpp Touba lañ dëkk. macha allah Cheikh Ahmad Bamba la yàlla barkeel liggéeyam ne mag ñëpp ci réew mi waaye moom mi nga xam ne daawul tëdd ci kaw lal ngir teg fa alquranul karim alquran boobu tey mën ko yëkkati waaye di yëkkati ay sëtaatam ba ci ay taalibe kon sag la ñu ne ndam li mi ngi dellu réseau Diourbel ma ngay dellu ci Serigne Mountakha Mbacké dellu na ci Sénégal gépp ndax Sénégal ku dëkk diine yëpp benn dëkk la kër yëpp genn kër la kër goo xam ne ndam dellu na fa dellu na ci Sénégal gépp kon Sénégal moo am ndam tabaarakallaahu waaye mag ma nga xam ne moo nekkoon ca Touba muy Serigne Touba borom yaa kitaabal karimi anta habibi defe naa tey ka doon wax loolu noonu ne téere yàlla ba nekkoon soppeem ndaw ñu mokkal téere yàlla bi tey ñoom la ñëpp di béggee ci àdduna bi tabaarakallah ñuy delluwaat ci dëkkam ba bu soobee yàlla. oustaz lii lan la ci réew mi war a jàngee rawatina ndaw ñi. li ci réew mi jàngee mooy ñu xam ne lii nu jëg lii képp nu jëg alhamdulilah sax bi nga xamee ne bu yàggulee indil nañu ko Afrique dañu yàgg koo yóotu waaye ñaata yoon lañu Sénégal indil ay coupe du monde Sénégal bi mosuñ ko gañe ci alxuraan lañ ko mos a gañe coupe du monde tey ñu gañewaat coupe du monde deuxième ci concours international loolu fa lilaay alhamdu wa sukuru alxuraan rek ñu ko may kon nañu delluwaat fonk téere bi nañu delluwaat fonk daara ji tabaarakallah jërëjëf yaakaar naa desul tëj ca jàkkaarlu ñoog baayam baal ñu desul tëj ca jàkkaarlu papaam ndax wax dëgg yàlla olof dafay faral di wax ni oustaz olof danaan man nga war sa doom di war di dawal ngay kontaan ko dàqati baay bi mën naa alxuraan waaye doom jët gàcce ngalaama loo yëg baay booy. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp. di leen siyaara di leen balu xaq di leen balu xaq ci weeru tedd bi ñaan yàlla doole jéggal ci sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala ñu ko ustaas waxee lislaam moo am ndam ñu ne région sàngam wala département sàngam rek day gàtt te yàlla ay mbiram dafa yaatu ñu ne ndamal lislaam rek kuy jullit rek man cee gis boppam sama doom la sama sët la sama jarbaat ndeysaan waaye nag di sant nag sëriñ daaraam bi nga xam ne
moo bokk lépp moo topp ci ñun lu nekk ci moom moo ko ci def ñu ko ñaanal yàlla misar yi am ci alquran yàlla ko ci suñu borom nga xam ne kawe njort amiin jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di sant nag alhaaji Abdoulahi Dia di ko ñaanal bu baax sigil na daara yàllante woon tey daara am ci moom lim boo xam ne laa yeex la mu xaay ndeysaan ndeysaan di ko ñaanal Serigne Talla Diop nii barakallahu ak mboolem waa Sénico yëpp yal na yàlla taxaw leen sàmm leen aar leen ci barke weeru sëñ Talla Baye Cheikh sonn na waaye nag pur produit Grand Prix Sénico la te tey ji yaa ko jiite lan mooy say kaddu mooy kaddu mbégte ak kontaan ak cant léegi rek ba Imam Mouhamad di woo Cheikh Abdallah laa nekkoon téléphone ndeysaan ndeysaan fu ngeen toll ma ne ko ñu ngi daaru Quran wallaay ma ne ko waaw allahu akbar ma jotal ma cant mbooloo mépp ndeysaan xamal leen ni concours bi ma newoon ak sama kër daa fees dell ak ay gan waaye kon may teewal sama bopp na moom doon yéeneem mooy ut feles moom moo ko bëggoon a jël aéroport Cheikh Abdallah waaye yow xam nga li ko tënk dëgg la nee nag bu soobee suñu borom bi lii jàllee ba nopp li ma wax léegi dana ko dalal dana ko recevoir waxtaan ak moom ak ñi nga xamante ne ñoo di ay kilifa ak ñi nga xamante ne ñoo ko jàngal tubarkal defe naa li nga wax Grand Prix Sénico moo produit xale bi waaye li ci gën a neex yàlla defee mu war a dem ay way juróom dañ ñu amuñ ci dogal dañ wax seen yoon newu ci amuñ ci dogal amuñ ci kàddu lu Ablaye ja wax loolu lañ wax Ablaye doon jël matuwaayam comme xale bi xale bu ndaw la mu daggal way juróom billet defal ko séjour bu mat sëkk di ko gunge ko nga ànd ak moom dem ñëwaat kon loolu tam sant lañ ko yàlla sant ko mbooloo mi nga xamante ne ñoo ko tertu waaye nag li ci gën a neexati dañoo ubbi démb daarul Quran tey ñu andi fi ganu alquran tubarkal kon nag gan gi man damaa jàpp tey dañ koy sargali imam Adama Seck tubarkal ndax mooy kilifa kër gi jëm mën a indi kër gi ndeysaan andil ko teraanga ñu toll nii ndeysaan mën a imam Adama kuy bég kenn war a jëppale ndeysaan barakallah ndeysaan imam moom daal gàcce ngalaama suñu doom ndeysaan ndeysaan gàcce ngalaama Serigne Daara yëpp ndeysaan ndeysaan ñu leen yàlla fay ndeysaan teraanga ju mel nii ci alxuraan rek lañ ko wallaay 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 Baye Cheikh yàlla na yàlla def na yàlla na yàlla barke sa dund nii nga sagalee say wëjjur sagale ko réew mi yàlla na ko yàlla sagal ci barke alxuraan xam naa nag nañ leen yërëm ndax wax ji daanaka du doy li leer ba leer mooy incha allahu taala kii moom xam ngeen ne li ñu ko war a defal tàmbalee guñ déedéet day door a yegg si rek waaye ñu koy dalal fii ci kër gi nga xam ne sa kër la mooy sa kër alxuraan gi nga xam ne gannaaw yàlla Alaaji Ablaye Dia yàlla na yàlla yokk ko wér moo defi pexe ba lii sotti moo ñi nga xam ne ñoo ko ci doon jàppale yàlla def njëkk la fee dalal loolu ab sag la waaye ndam la ndamal alxuraan la waaye ndamal say wajur yàlla ngeen ko muur ñu ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal yàlla oustaz yaa ko jëli woon bi mu ne tëll ni cëpp ci avion bi xam nga ala bi dikrillahi te dikr la defi woon waaye innahu la dikru moo tax xol yi dañoo tooy ba dafa yéeme ndax xam nga la nga yendoo ñi xol yi di tooy bët yi di tooy ñu ñëw ci teg ci lii alhamdulilah xam naa li ñuy def rek genre déclaration lay doon pour wax ne kilifa yi nga xam ne ñoom la sëñ Ablaye yebal parce que ni ko sëñ Talla waxee sëñ Ablaye daf ma woo ne ma dénk naa la accueil ñu waroon am flèche oto bii génn chef de l'état di ko dugal moom waroon jëli xale bii ndakaaru yëpp topp waaye coono ba bari kii di secrétaire général bu concours bi représenté ko ak kii di directeur kër gi ak kii nga xam ne moo yoroon micro central bi ak sëriñ daara yëpp ñu ñëw représenté ko su ko defee dañuy wax ñëpp ne lii dañ ko doon jëli waaye terteguñu na ngeen yóbbaale lépp ñëpp nañu yóbbaale loolu ñii ngeen gis ñu sol blouson national yi ñu leen di wax 12e gaynde lépp lu Sénégal def lu national lu officiel ñu di leen tertu bu ngeen xoolee ñoom ngeen fay seen ki leen jiite biig ba ma koy woo Gambie la nekk ma ne ko daggal sa lépp fanaan Sénégal ba mu xëyee ne ma yegsi naa dama ne alhamdulilah ndax réew mi dañ coo bokk dañ koo moom sax lay wax kon li nga xam ne ay institution la bu kunjung kanjang yëngalee ñu dem taxawal leen fa lii nga xam ne mooy Sénégal bu yëngalee chef de l'état waroon naa ñëw fii tey teertu xale bii loolu nag ma ne loolu nag du ma ne sëriñ daara yi dama naan sénégalais yi ñu ngi koy demandé xale yi suñu dematee bitim réew raay Sénégal bële ñu yëkkati ko foo xam ne ku dul ñoom mën a koo yëkkati nañu leen jubal ci buntu pale bi chef de l'état génn garde du corps yi génn ndakaaru génn ñu teertu leen ndax ba ñuy teertu lion yi
président moo leen dalal Lion pire mu ngi nii mi ngi de sénégalais sénégalais yi ñooy wax ak adduna ñooy wax ak chef de l'état ne la ñun ñoo leen teg ci palais yi ñu ñor te gën ñoo ñor buñ ci yegg seetee balaa ñu leen di woo ñëw leen parce que nag ñoo leen fi dugal yal na ngeen am jàmm yéen ñëpp waaye alxuraan daal ku ko safoo ñun jullitu Sénégal safoo nañu la ñu ngi yëkkati nag di wax ne dañu ko doon jëli waaye teerteguñu ko ni ñëpp wàcc ndey daara yi nañu wàcc sëriñ daara yi nañu wàcc borom alal yi surtout waaj leen borom alal ne ci jàkka ji di julli loolu du sunna ci moom na génn li mu yor waan fi xuu ngeen dem ci ku mel nii ngeen teral ko terali mbokkam teral dëkk ba su ngeen ko defee yàlla ngeen jox seen loxo yàlla ngeen jaayante kon dañ leen di jox di daje inshallah ci délai boo xam ne mënaguñ koo wax waaye du yàgg insha rabbi dinañ ko ni ñu koy waxee dinañ ko sargal ba àdduna yëpp xam ne sargal nañ ko barakallahu fiik macha allah yaayu daara yi yéen tamit ma ne présidente yaayu daara yi ndax ñu ne ñu ngi def journée alquran inauguré démb kërug alquran El Hadj Omar Dia tey suñu doom doon vice champion du monde loolu ñu ngi dañu kontaan nañu wala kontaan nañu loolu ñii ci alquran ndax réew mi daara moo ko moom réew mi daara mooy ki ko moom ndax bu fi jàmm amee daara la ñu daara allahuma yi xale yi di wax moo may réew mi jàmm ba ñu tal lu ñu tal kon nag ñun de ñu ngi bëgg tey ñaanal yàlla El Hadj Dia yal na ko jig amiin yaa rabbal amiin te yal na jig daara amiin yaa rabbal askan yëpp macha allah sallallahu alayhi wa sallam bépp na ni daal tey ñëpp a fi ne région yëpp a nekk fii xam ngeen ne tey Sénégal grand prix Sénégal la ñëpp a ñëwoon Tamba ngi fi Kolda ngi fi Ziguinchor ngi fi tey yëpp a ngi fi tey ku dem yóbbaale nga fi kon tey yal na saawaan baawaan amiin yaa rabbi amiin jërë ngeen jëf macha allah jërëjëf yaayu daara yaa ngoog ñoom itamit ci la ñu bokk kon mi ngi noonu tey ñu jëli woon Alhaji Cheikh Dia fële ca aéroport bu Diass ñëw di ko dalal fii ci tabaarakallaahu kër gi nga xam ne démb rek lañ ko inauguré Alhaji Abdoulaye Dia jaarati fa ci liggéeyam bu rëy bi mu defal diine ji rawatina daara ji macha allah jërë ngeen jëf seen mbokk Makhtar Sarr di leen ñaanal jàmm di sàkku seen ñaan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.